سن شيني nga xamanteni tay ñu ngi fi keur Wali Faye bu jëmil logistique ci gam 2024 mom nak chaque année day ñew ci keurum fi nga xamanteni fi lay gamo invité fi ay mbokam invité timit ay collaborateurs ak ñepp ño xamanteni ay talibé len chaque année donc comme ñu koy défé ci gamo bi donc ça su nek rek dañuy de gëna fédéli bis bi nga xamanteni moy bisu nabi muhammad rasulullah sallallahu alaihi wasallam di len def ak nak fi nga xamanteni mom moy ci chapitre bi fi ap wacce kamé buñ défé wacce kamé ba paré nak di len téral gan yi nga xamanteni ñom ñoo fi ñew ñi ngi commencé actuellement ni di installation bi bu ko défé ñu daldi waxtané guddi yonent bi sallallahu alaihi wasallam ku wax Wali Faye nak di ngi ko xamé ci entreprise bi nga xamanteni mom moy jëmil logistique waye timit bokku ci kër ki nga xamanteni mom moy seydi jëmil bu serigne mustapha si jëmil mom bu tuddé bopam jëmil logistique ci histoire mu ñuy wax ni bo dem na ba nga xamanteni jokk na ci famille seydi mustapha si jëmil ba tuddé li nga xamanteni mom moy entreprise bi jëmil logistique deg ngeen nak li nga xamanteni mom moy jang yoyu daw ci souf installation bi ñu ngi mu ngi am gan yaangi ñew ndank ci kanam tuuti di ñu jël Wali ngir waxtaan ak mom ci bes bi waye tu waxtaan ak mom tay lan lañu jaglél besu nabi sallallahu alaihi wasallam lan la jaglé ñi nga xamanteni tay ñom ñoy ay invités lan la jaglé ñi nga xamanteni tay ñom ñoo bayé ko fu nek ñoo magal ci guddi nabi sallallahu alaihi wasallam ci diwanu tiwawol kon ñu bayi len ngeen sétan tuuti yenn invité yi jotta ñew bu ko défé ñu and ak yeen dem interview ak Wali Faye bo jëmil logistique maudane badrul sara layla yuna jirab allah walur imamatu kharain salam مودانه نا ومباشر حبيب بشير المرتد الله هو الامام لمسجد الوصرام أكرم جبريل من خدامه ميكال عصر في لشمش هيام مولانا ولصاحب الخاتم خاتم الأنبياء إن كنت باكر فابكي أصحاب النبي ما دمت باق سرت خير النظام جيدا ابتداء وبزاحب خاتم خاتم الأنبياء كنت باك فابكي أصحاب النبي والله ما دمت باق
صرت خير الديوان وواو زايبي انا نيفي كان بغير تاريخا دي بلادي ايوا نور على لا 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 ربي مودنا يا منتهى الامال يا رب الورى أتيتك لا بذنب أذاني يا ملتن أيوة أمالي يا الورى ورى إلي أتيتك لا بذنب أذاني ترجينا نظم صلاة تبارا يا الله أمد الدوري على شبيه الأنام والآل والصحب الكرام لجميعهم ما لا أمر خلو أو دور زلام يا رسول الله برخو واو ابو نور